ñàkk xam xaalis dafa lié ak ñàkk am xaalis li nit ki di am ci xaalis mu bari wala mu néew dépendul ci heure yi muy liggéey mais ci xam-xamam ci xaalis ak ni muy doxee. Dans cette vidéo nous allons comprendre pourquoi ñenn ñi di liggéey lu bari di gagné tuuti alors que ñeneen ñi di liggéey tuuti di gagné lu bari. ñu xalaat tuuti depuis bi nga juddoo xàmmee ba agsi fii li nga amagun ci xaalis ci ñaata lay toll. C'est peut-être difficile de répondre à cette question, mais c'est très important de savoir ñaata nga jot a am ci àdduna en comparaison avec ñaata ngay rêver am pour atteindre ta liberté financière. C'est peut-être plus facile de savoir somme d'argent bi gën a mag bi nga mas a am ci àdduna ou bien même sa patrimoine ci ñaata lay toll. Mais la bonne question est à savoir d'après li nga jot a am yépp ci xaalis li ñu la may li nga liggéey boo boole lépp ñaata moo ci des actuellement. L'importance mooy nga mën xam ñaar ñi kan nga ci gën a nurul entre nit bi mënul téye xaalis ku ko yàqate wala ku xam nu muy def ba multiplier alalam. Somme bi ngay trouver mu ngi dépendre ci sa xam wala ñàkk xam xaalis ak nu muy doxee. sa tegi mi ngi sa loxo kon bëgg am ma gis jarul biir fii xoolal fu gën fii ndax ay mbagg jarul diir ay mbagg jarul diir. xaalis nekkul benn science exacte boo xam ne li valable fii tey ci yenn circonstances yi mooy valable faneen ci yeneen circonstances. yenn comportement yi ak yenn décisions yi ngay jël concernant l'argent peuvent être bénéfiques dans certains cas mais catastrophiques dans d'autres. Selon Morgan Housel ci livre bi mu dubbee la psychologie de l'argent pour moom kenn doful ba yàqate xaalisam ci malifro. gis-gis bi ñu am ci xaalis ak ni muy doxee moo ngi dépendre ci sunu expérience personnelle te sunu expérience personnelle moo ngi dépendre ci contexte bi ñuy dund. ki nga xam ne lépp lu am jaay ko te du mës a épargner ngir lu mën a dundee ëllëg moo ki nga xam ne day épargner benn partie ay revenu di sóoraale ñoom ñaar ku nekk mën na nekk ci dëkk ndax ku ci nekk da nga am ci loo sukkandiku ci sa expérience financière ci situation yi nga féete ak tolluwaayu réew wala dëkk bi ngay dund pour jël décision yi nga jël. Mais si on analyse bien loolu mooy facteur externe yi nga xam ne ñooy influer ci nit ki ci société bi muy dund. Chaque événement mën na impacter choix ak décision yi nit ki di jël d'une manière ou d'une autre. ak ci fànn bu mën a nekk moo xam mu aju ci wàllum justice diine ak dëkkuwaay toujours nit ki ak influence bi tegu ci kawam day fexe bay dëppoo ak li xel mën a nangu di adapté wu par rapport à chaque situation et c'est valable aussi en matière de finance. Mais bu ñu jëlee des facteurs internes c'est-à-dire ay doxalin yoo xam ne moo ñuy xamal dëgg-dëggi xaalis ak ni muy doxee. C'est là où tout va changer. Si lii la nit ñi di rawante. Pourquoi ñaari nit mën a bokk lu ñuy liggéey bokk li mu waxtu yu ñuy liggéey te duñu bokk lu ñuy fayu. lan moo tax seulement 5% de la population ñoo dajale 95% de la richesse mondiale. lan la xaalis di bañ lan la xaalis di bëgg voici les lois de l'argent. Deuxième partie. xaalis un jeu de duplication. Imagine tey buñ la joxoon 100 francs ngay def chaque jour nga dupliquer 100 francs boobu. ci misaal tey boo amee 50 francs fukki dërëm nga doubler ko suba day nekk 100 francs 100 francs yooyu ginnaaw suba boo ko dupliquer day nekk 200. ci 4e jour bi sa fukki dërëm yooyu day nekk 400. ci 5e jour bi day nekk 800. ci 10e jour bi day nekk 102 400. ci 20e jour bi day nekk 104 857 600. weer bi sa fukki dërëm bi nga amoon au début day nekk 107 milliards 374 millions 182 400. Imaginez boo fexee bay dupliquer xaaju limu xaalis bi ngay am chaque jour bu dee yaa ngi am bés bu set 1000 francs pourquoi pas fexe bay dupliquer benn 500 bi chaque jour bu ko defee
même boo consommé beneen 500 bi suba dalay fekk nga dese encore 1000 francs jóge ci 500 bi nga dupliqué woon démb. avec cette méthode ñàkk xaalis dafay jeex ba faaw. bul liggéey ngir xaalis mais fexeel ba xaalis di liggéey ngir yow. d'abord il faut ñu comprendre quand est-ce que la nit ki di liggéey pour xaalis ak quand est-ce que la xaalis di liggéey pour nit ki. kan lañ mën a jàppee comme kuy liggéey ngir xaalis ak kan la xaalis di liggéey ngir moom. boo nekkee salarié et que li ngay fayeeku par weer moo ngi dépendre ci nombre d'heures yi ngay liggéey mais pas ci valeur bi ngay apporter, xamal ne l'argent ne travaille pas pour toi. par exemple ki nga xam ne day liggéey 8 heures par jour environ 180 heures le mois bu liggéey lu ëpp 180 heures yi ñu fay ko bu ko matul ñu wàññi ko ci salaire am. donc li muy gagné moo ngi dépendre ci nombre d'heures yi muy liggéey pas ci valeur bi muy apporter bërëbu liggéeyukaay bi. sachant que valeur boobu muy apporter mën na bañ a dépendre ci waxtu yi muy liggéey dans la mesure où entreprise bi day wër ku ko liggéeyal employé bi di wër fu mu liggéeyee donc chacun y gagne. dans ce cas employé bi day liggéey ngir li ko entreprise bi di fay entreprise bi day fexe ba xaalisam di liggéey pour moom à travers employé bi muy fay. pour tënk la différence entre liggéey ngir xaalis ak xaalis di liggéey pour yow mooy la différence entre l'employé et l'entrepreneur. celui qui gagne le plus c'est sûrement l'entrepreneur car employé bi ci valeur ajoutée bi muy apporter ci lañ koy fay en fonction du nombre d'heures bi muy liggéey. bu amee un salaire de 200 000 par exemple mën naa am mi ngi apporter une valeur ajoutée de 500 000 francs bërëbu liggéeyukaay bi mënu ko fay lu ëpp 500 000 francs sinon day perdre. lii moo tax ñaari nit mën a bokk même liggéey bu ñuy liggéey bokk ay waxtu yu ñuy liggéey ba noppi kenn ki ëpple moroomam lu muy fayeeku. ku la ëpp compétence ëpp la valeur ajoutée bu muy apporter moo la ëpp sûrement lu muy fayeeku. entrepreneur bi moom day gagner ay revenus passifs c'est-à-dire ay payoor yoo xam ne même bu liggéeyul moom ci boppam dina ci jot. employé bi di gagner ay revenus actifs. donc boo bëggee accumuler plus de richesse en tant que salarié wala prestataire de service fexeel ba xaalis bi ngay fayeeku di wëlbatiku di liggéey pour yow. boo comprendre application principe boobu mën nga bokk sûrement ci les 5% de la population ñi yor 95% de la richesse mondiale. L'argent attire l'argent. C'est très difficile pour un pauvre mu liggéey 1 million. li ko waral bari na. rappelez-vous au début ñàkk am xaalis dafa lié ak ñàkk xam xaalis. être pauvre signifiewul que ni da nga amul liggéey wala kenn jàppalewu la wala da nga judduwaale pauvre. c'est parce que sa ñàkk xam ni xaalis di doxee moo la xañ liggéey moo la xañ aussi nga mën di ko am facilement looloo waral sa ñàkku xaalis. par contre un millionnaire mën na liggéey facilement 1 million pour plusieurs raisons. 1. parce que il a déjà de l'argent mën na ko utiliser pour encore gagner plus d'argent. 2. parce que xam na tuuti ci ni xaalis di doxee sinon du nekk millionnaire. 3. parce que jot na liggéey ay millions donc liggéeyat beneen du nekk problème. loolu di feddali l'idée selon laquelle xaalis am po la maanaam un jeu looy gën a jouer di gën a yokk sa niveau. dans n'importe quel jeu ku la ëpp lu muy jouer moo la ci mën. c'est comme ñaari nit ñu war a jouer benn match PlayStation kii yàgg jouer waaye keneen ki musul jouer mën na am musul téye manette ki musul jouer amul benn chance ci kanam ki yàgg jouer. c'est pareil entre un pauvre et un millionnaire boo leen doon wutloo xaalis même boo joxoon pauvre bi ay millions du ko tax a def résultat yi millionnaire bi di def. xaalis mayewul mais day weccoo. s'il y a une chose bu kenn mënul am gratuitement à l'infini mooy xaalis sinon dafay perte valeur. pourquoi nit ki war la jox xaalisam c'est parce que li nga koy jox moo ëpp valeur li mu xaalis bi mu lay delloo. pour am 1000 francs il faut que nga mën proposer un service wala un produit bu mat wala bu ëpp 1000 francs. kii génnee xaalis pour jënd ay dàll yu jar 5000 par exemple c'est parce que pour moom
li ko daal di jariñ moo ëpp 5000 wala lu ni toll. Pourquoi une entreprise war a fay ay millions ay liggéeykatam? C'est parce que li ñu koy jariñ moo ëpp fuuf li mu leen di fay par weer. Parce que sans ñoom entreprise bi du liggéey. Pourquoi ñenn ñi di fayal seeni doom ay millions juste pour ñu jàng? C'est parce que xam-xam bi ñu fay jëlee moo ëpp njariñ fuuf xaalis bi ñuy dépenser. La question est juste nan laa war a def pour proposer service wala produit bu ëpp valeur li mu xaalis bi ma nit ñi mën a jox. ndax ku ci nekk da ngay def un calcul simple mooy lan loo amul gratuitement mënoo ko joxe ci gratuitement. ki lay jox xaalisam pour un service wala un produit moom tamit laata muy jot ci xaalis boobu dafa weccoo lu ni mel pour am ko. ñi seen liggéey ëpp impact ci ñun ñooñu ñooy faral di dajale li ëpp ci sunu xaalis et en revanche ñoom ñooy ñi gën a riche. ci noonu ci la xaalis di circuler ba agsi ci say loxo sauf en cas d'exception luñ sàcc loo donn loo for etc. La loi de l'attraction dani boo concentré wu ci xalaat mbir moo xam ne danga ko bëgg trop di ko rêver mbir moomu day dem ba mujjee nekk sa réalité. nit ki li muy dëkkee xalaat bu yàggee mooy nekk réalité bu muy dund. c'est-à-dire booy rêver d'être riche mu nekk objectif bu dëggu ci yow forcément dina am lu déclencher ay mbir yu lay pousser ngir nga def lu lay atteindre loo objectif boobu. comme travail plus dur, investir, changer ay habitudes, etc. Et vu que dafa nekk objectif booy rêver atteindre temps bi ak effort yi nga ciy def du nekk problème ci yow ndax nekkul looy def par hasard wala juste pour le plaisir mais c'est un but précis qui te tient à cœur. Donc selon la loi de l'attraction nit ki lu mu bëgg ak lu mu metti mën na ko am même si ça peut prendre du temps ak ay efforts yu bari. ñoo ngi préparer une vidéo spéciale sur la loi de l'attraction. Est-ce que applicable na? Est-ce que fiable na? naka la xalaat bu nekk sa bopp mën a demee ba mujjee nekk looy dund réellement ci sa àdduna? bu leen fàtte abonné ndaxte fii dañ fi waxtaane lépp lu xeetoog idée business, entrepreneuriat ak vidéo de motivation. képp koo xam ne bëgg na xam fi àdduna bi toll ci wàllum koom-koom ak idée business yi gën a xew yi gën a rentable abonne-toi dañ ko fi waxtaane. waaye képp koo xam ne bëgg na lu ko yokk jom lu ko yokk fulla lu ko yokk doole pour mën a réaliser ay rêvam nekk nit bi mu bëgg a nekk abonne-toi jox la jëli ko. lii moo nekkoon vidéo bi bu leen fàtte abonné pour yeneen vidéo jërë ngeen jëf ba beneen yoon.